Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. ba kenn doon noonu Setsima TV nuyuwaat nañ leen bu baax a baax comme ni ñu koy faral di defee yéen ci ay chroniques yi nga xam te ñu ngi leen koy indi mbokk yi saa su nekk rek ñu développé li nga xam te moom moo di ay thèmes yi nga xam te moom tey nag ñu fait invité waat ci nga xam ne moom moo di Diaz nga xam te kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne bii moom moo di wàllum chronique Diaz dama lay daal di nuyu ñu digg ak yow ci waxtaan bi nga xam te moom lañ indi tey ba kenn doon ñu si Setsima TV. waaw maa ngi lay fay di la bëggee Junior di rafetlu invitation bi chaque jour chaque instant di lu am solo ñu war a waxtaan lu bari ci côté people bi di bëggee waa Setsima yëpp di la siyaare bu baax macha allah. macha allah dina màggal ma itam bu baax a baax Diaz ñu jëm nag ci li nga xamante ne bii moom moo di actualité yi nga xamante ne ñu leen koy indi tey Diaz ñu démarré ak Alima Sipo li nga xamante ni bii nag xuloon na ak jabar ji ak jëkkër ji tuuranteeg moom ba vidéo bi fuité ba sax nag yu bëri nag di ŋàññ ki nga xamante ni bii moom moo di jëkkër ñeneen ña ngay ŋàññ ki nga xamante ni moo di Alima Sipo noo jàngatee loolu bi nga gisee vidéo yi mu viral ci internet. waaw xam nga ni ma ko jàngatee rek mooy que léegi sëyatul ngir yàlla kese wala ñuy sëy ngir sutura parce que sëy yaakaar naa ne biñ koy wax pour sutura la c'est pas ne ñoom rek ay xeex c'est pas ne ñoom rek ay jote am na ña nga xamante ne yàgg nañoo jote ci réew mi ci biir sëy yàgg nañoo def lu nekk ci biir sëy te kenn du ko yëg borom kër bet na fi jabaram ak góor wala muy wax ak góor ñu nëppal ko ba mu jéewul fenn borom ba jëkkër tamit bet na fi jigéen tamit bet na fi jëkkëram comprendre nga yu bari ya nga xamante ne parfois day am ci néegu sëy mais parfois li tax sëy bi di dem wala li tax sëy bi di boo waxun sëy kese pour sëy nii sëy du set si wala mbëggeel kese sëy jàmm yàlla lañ ci wone comprendre nga moo tax parfois su ma gisee yu mel noonu damay tiit comprendre nga ci sëy yi nga xamante ne ñu siiw ñi dañoo war a joxe une bonne exemple mooy que dëgg la ci TikTok bi la nekk ci Facebook bi la nekk mais li ñu fay yóbbu mooy commerce buñ paree ci commerce bi li ñuy dund ak li ñuy def suñu biir kër dafa réer yem ci ñun quoi vraiment. ñu gis ne léegi toll nañ jamono ji nga xamante ne maanaam ñoom seen bopp lu am rek dañ koy jël dóor ci internet bi gis nañ fi récemment Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne moom mooy fu xeex ñu woon waaye maanaam li jot am yëpp dafa fuité dugg fi nga xamante ne moom mooy ci internet bi gis nañ fi tamit Dieyla la fois passée jëkkër ji di ko dóor moom itam mu daal di fuité dugg ci internet est-ce que ñoom ci seen bopp ñoom waruñoo xool li nga xamante ne bi tey moom lañu war a dugal ak waaw xam nga ñàkk fayda rek ñàkk fayda ak ñàkk xam sa bopp ak ñàkk am valeur tey nit war naa rus ñu lay dóor wala ñu lay saaga nga koy wone day wone que ne yow respecté wuñ la comprendre nga da ngay wone que ne respecté te mama bi nga koy def mën nga toogaat quelques jours ngeen juboo nga wonewaat bànneex bi nga juboo ak moom maanaam nit bu meree day xalaat mbég ma waaye bu mbégee na xalaat mer gi ñëw moo tax nit looy def ci àddina da nga war a dal am benn esprit ouvert bu nekk sa bopp comprendre nga et puis c'est pas ne dóor na la filmer nga ko dóor nga ko ci internet da ngay tas parce que mun nga xëy ñun waxtaan ngeen juboowaat léegi nag li nga dugaloon ci internet dafay des te vidéo mu ngi fépp mu ngi ci àdduna bi fépp ñëpp nga koy bàyyi xel comprendre nga mu doon la nga xamante ne tey damay wax sax ne ñu bëri seetaanoon vidéo yi ñu bëri gisuñ vidéo yi te tey vidéo yi boo ko seetaanee wala nga gis ko day doon lu ñaaw comprendre nga day doon la nga xamante ne vraiment peut-être ñi ne ci TikTok bi gisuñ vidéo yi mais dama leen di tegal tuuti vidéo yi ñu déglu ko boo ma ko mayee ñu déglu tuuti waaw. nga xamante ne lu dafa doon la xam lu garaaw la comprendre nga at fi jamono toll tey boo seetaanee image yi da ngay xamante ne lii du lu war a am ci néegu sëy te bu njëkkoon bu ñuy wax sëy jaamu yàlla moo tax ñu naan sëy war ñoo toll fa nga xamante dañuy dem ba lépp lu ñu dal ñu dugg ko ci internet tey mu ngi ci téléphone Diaz suba téléphone Boubacar gannaaw suba téléphone Aïda gannaaw keneen ak keneen ba mu ñëw ci say doom ëllëg ngeen war a màgg war a joxe une bonne exemple ngeen siiw ci dëkk bi ñu xam leen ngeen di jaay seen produit ki doon jënd ci yow produit day dem ba du la wóolooti parce que day naan kii amul sutura te yow te xam nga tey parfois famille duñ comprendre mooy kaw gis nga boo sëy du pour bànneex ak neex-neex kese kon bu boobaa kon du doon jaamu yàlla comprendre nga waaw tey boo xoolee naan sa lëwal du jaamu yàlla parce que dafa neex comprendre nga toog lekk ba suur nii li ci jaamu yàlla bëriwul parce que neexaay la ci doomu aadama bi yàlla boo diggee ñu naan jaamu yàlla pour lu naqari la amul jaamu yàlla bu neex wala boog bëriwul moo tax suñu borom def ko jaamu yàlla. maanaam fu problème amee rek
jigéen ki muy génn xas ko góor gi waaye mosu ñoo gis problème am góor gi génn wax yaa gisee jëkkër dama doon dóor keneen ak keneen jëkkër dama doon dóor leneen leen adama si ko jëkkër dama doon dóor kan ngay jàpp joxoñ baaraam waaw parfois ñaar ñëpp da ngeen di joxoñ baaraamu tuuma parfois nit dina takk ku dul jabaram parfois nga takk ku dul sa jabar ka nga xamante ne du sa jabar comprendre dafa am ka nga xamante ne góor la pour nga dund ak moom waaye du góor pour sa dund yëpp waaw mooy ngeen jaar benn passe-temps ngeen dem sa yoon am góor ba nga xamante ne moom nga war a eggalil sa dund kooku benn da lay yërëm la ba pare yow nga xam sa bopp parce que jigéen tamit bala moo neex a yërëm mu xam boppam xam mooy kan xam li muy def xam ci li muy dugg xam ci li muy génn mais tey da lay leer na tey ñu siiw ñi tey ñu bëri xamul li ñuy def parce que gis nga mama bi ngay am naqar ba koy wone mbég baa ngi ci kanamam te mbég boobu day tax nga toog pour continuer sa sëy loolu gàccegal luy nekk sa biir bopp la te foo gis xuloo rek ba juboo am fa dina am gàcce ku mu des ku muy bëgg a rey te gor buy dox day rus yenn affaire yi comprendre nga man rus naa tey nekk ak sama soxna di ko dóor ba mu koy filmer tey kooku day wane ne am ma yar quoi parce que tey filmer lu ne mën na faa génn mun nga filmer rek lu ne benn baat génn wala benn wax ju ñaaw génn nga jël ko dugal ci internet doo ko bàyyi xel mais après bu juboo amee nga doog ci bàyyi xel moo tax image dañ ko war a bàyyi xel image day des mooy bu ñaaw ba mooy bu rafet ba lépp luñ ciy def ñu xool li ñuy def. ñoom ñëpp ñu ko lool day gis ne am nañ doom te xalaatuñ ne ëllëg seen doom yi mën nañoo dugg xam nga ñun dañoo juddoo ci dëkk ba nga xamante ne ñun amuñu suñuy parents satisfaire ñun ñëpp ñuy dund parce que tey mosoo gis sa papa rarement la lay gàddu sa loxo ànd ak sa yaay ànd ak ngeen ànd di dox nii ci mbedd mi waaw non bëriwul parce que boo leen dem sax foo leen jëm doom foo leen jëm xam nga vrai parce que léegi tubaab bi dañoo créer ay espace créer fu ñu war a dem créer fu ñu war a kii nga xam ne da ngay gis tey weekend vendredi ba samedi ba dimanche da ngay gàddu sa doom yaag yaayam ngeen ànd di dox loolu doom ji day sentir lu bari comprendre nga mais ñun loolu ñu ñàkk noonu moo dem ba léegi ci biir néegu sëy yi ñàkk nañ ko ba pare amaat benn problème ci biir néegu sëy mooy léegi suñu sëy yi léegi dañ ko léegi fi mu ne nii sëy lu métti la fi mu ne nii neexatul lu métti la te maanaam parce que mu dafa métti mooy que chaque instant yow mu nekk yow góor ki nekk ci biir sëy gi yaa ngi xalaat problème boo liggéeyee booy ñëw sa kër di nga xalaat problème booy génn sa kër tamit yaa ngi xalaat problème léegi moo tax non góor ñu bay yow déggoo li ma la wax jigéen ñi dañoo pareetul pour sëy dañuy seet si bi ñuy ñëw dañuy teggi seen tànk ne maa ngi ñëw waaye bu ma gisee lu ma naqari damay dellu am naa kër baay parfois nga gis ku dem kër du jot ak jëkkëram dara de dem kër yaayam rek toog fa une semaine naan fii dafa mel ni moo gën a dàq fee de maanaam ñu ngi wane seen bopp ka ne ñoom ñu ngi ci fitna yaa ngi dégg moo tax yu mel noonu ku góor gi ak ku jigéen ki da ngay dut baaraam tum bala ngaa takk soxna da nga koy xoolaat soxna du pour benn fan waaye tamit booy sëy ak borom kër xalaatal lu neex ak lu naqari ba lu dara amee nga xam sa bopp. macha allah Diaz mu nekk nag li nga xamante ne bi tey def na tour fi nga xamante ne moom moo di ci internet bi dégg nañ nag li nga wax ci ki nga xamante ne moom moo di Alima Siko ak ki nga xamante ne bi moom moo di jëkkëram mu doon lu doy waar ban conseil nga koy jox waaw bala ma koo jox conseil dafa am fa nga xamante ne laalu ma fa point mooy que li mu mën a def ci ay doomam comprendre nga li mu mën a def ci ay doomam mooy que comme tey xale yi juddu nga ci dëkk bu métti dëkk bu xaw a difficile a juddoo ba pare nga wëlbatiku sa papa ak sa yaay mel ni ñuy guerre Irak ak Iran loolu day def loo xale day tax bu màggee day soxor maanaam nañu moytu di gis ci kanamu xale yi ñuy saagante wala ñuy defante dañuy jàpp ne ñoom looloy àdduna looloy continuer comprendre nga moo tax ku màggee Sénégal ba dem ba am 40 ans wala 50 ans te musta génn day dof bu musta tukki day dof parce que day foog ndi am fii rek am pauvreté beeg coono geeg ñaq gi di siit comprendre def yooyu day foog ne loolay am quoi moo tax nañ moytu xale yi nii dóor seen kanam xale yi nii saaga xale yi nii fitnaal bu nu màggee duñu amati fit te fit bu génnee ci yow bi ngay xale boo màggee loo bëgg a dugg bu la nee déet nga arrêté kon nañuy xoolaat bu baax li ma leen di conseil mooy nan xam ne ci néegu sëy la nekk te si néegu sëy neexul bu demee ba mëntuñoo ànd liy jàmm ji mooy ñu tàggali ko ku ne dem waaw. ñu lay jaajëfal Diaz ci point boobu nga xamante ne defal la bu baax a baax. xanaa rek ñu dem ci li nga xamante ne moom moo di. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.